Il s'en va Diego. Tu l'as nek? Ça va au cours ni? Non mon ala. Y a ici jam. Y a des frères. Diego ni si kau buba. Ah mais c'est bon yo. Y a une noce. Mais ni de. Non mon ala de. Il a eu mal à Roman. Il n'y a pas de cela. Hey ouais, vous l'avez lolo. Tu m'as dit pour ni au rendez-vous ni si. Il a lolo mon amne mais pour dans la nuit nek. Na la chaleur c'est bien. Ah, on fait des gueules on fait ça. Non là. Ñom lay san dépenser yeen sono wala doxane bu metti doxane ma lo xey deug rek jaxlé da def temps yi yépp yalla xam nako ay dom lay wara lol tamit man dal xawma sa man la ko wara mëna expliquer té ma bu ma koy wax sa damay rouss ga ma xam nga man ak yow du tay demb la won mom am na bu amu ci digënté lol deug la ko moma dégg yow dal kéro sama yaay mo fi ñewoon sama di yaay fekk ma fi insistant sa bëggoon ni ka kay tok mais mu ñu du mu lank ñu tok bu mu ñewé mu ni sama di yaay lay sét mané ka carrément mom de génn fi sank la fi génn ni ñom ñaar ñoy ant mais lam ma ci tégal affaire bo man moma yéem instant bi man la ci tégal gaaw ma yow tamit dom né mais dal sama di yaay du xaan la nekk ci dëkk bi ben xalé bu jigéen bu ñew ci kañ bu moy xalé bi ndu rombon kéro rek jank bo waaw mom la néna dal mom la fi nekk dal doxane gudi doxane ba ceek yéro da melni dina wokk mom ma xori gis nga yow sen djay kérok la doon dem boutique ba ta santé ak mom ma yaakar lu nekk la may wax bananka ñewoo ñu dem kër ko tok sax mo ne ma sama djay day doxane ak ñom ñaara and ba fofu koku ñoyal ko ay gina defal ka ay sow ñu nekkal ka ci bam koy wax yow bu dalo dina di sou souci yow billahi yow je crois pas sama ni jay lolou la wax ngeen lolou dama yow sa ni jay ñew fi ma lu neel bo wax nan may da fay dem fofu mu koy fecc lo wak lo xalat ci guru adna muy lembalam lu la wess na louch way yow jom wo wa nga yakane nekku ñom ñaan ñepp koy doxal duma ni la deet parce que lutax ki di ñew fi di yak deru ki ki dem fe di wax li lolou la donc amna lu ci amna lu ñu ndax ñom ñaan ni ñu xarito won xal biñ doon wote ba tax man ak yow ñu tak ñu ñu seyse melni ñu wara mel xam nga grâce à ñom la donc buñ tole ku nekk di yak sen der kon sa bu dikel xew digeen la billahi wax nga deug juumo waye jank solution amna amna solution xara rek xam na ni eh fo jëm amna solution rek bëgg dem waxal ak man tamit ñu xam wax nga deug dama gaw man esprit dama jaxlé degluma xam na lañuy def dañuy bay bañ ni bëcc gu ko wadi ya ngi dégg yo ñu tangal seen yaram bu mu tang def ay jaaga jaaga xam nga rek affaire du jigen ñu tang seen ba yaaka ñu tay da fay neex billahi ya dangereux yi yo lu ngi wax nang ñu won leen ni lo dak dok ci won ni leen tay ji du ci dal billahi li nga wax idée la jox lo lay def de ñu yaay bëggum jigen rek nga xam ko lu ñu wa bal ma gungé li nga wax non na sa xalaat bu baax gis nga es bu yaaka bu mu yegg xal ga rek yow ay sama jigg ji billahi limu wax idée la limu wax tamit lolu solution lo bu reuy ku suba dara du yom man rek comme ça wax wax yu bari